asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar tey ñu ngi fii Castor seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté di yëngu ci wàllum seet wàllum faj muy kan muy Serigne Cheikh El Hadji Mouhamad borom ijaaba borom jinne yi Serigne Cheikh ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen nuyu ñëpp ku nekk si tur ak sa sant di leen ziare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seet bi ngeen ma seet fii di sant yàlla bu baax fii daara la jàngale ak faj moo ñu tax a jóg faj aajoy jaam yi moo ñu tax a jóg incha allah rabbi ñu ngi leen di déglu question yi ngeen ñu laaj yëpp incha allah si kàttanu yàlla danañ ko tontu. Sëñ Cheikh bëgg nañ xam balaa ñu tàmbali ci question yi kan mooy Sëñ Cheikh El Hadji Mouhamad. alhamdulilah Sëñ Cheikh El Hadji Mouhamad mu ngi juddoo Kaolack yoroo Kaolack jàngee foofu Alxuraan taree foofu Alxuraan jàngee foofu xam-xam taree ko xam-xam am xam-xam foofu noonu tamit biir Medina Baye si kàttanu yàlla xam-xam bi tamit après génn nañ dox ay dëkk yu bëree bëri si sàkku xam-xam waaye xam-xam bii nii dañ kaa doon suñuy maam. suñu maam daf daan faj ay rab di joxe ay xam-xam di joxe foofu ay dars yu bëree bëri foofu lañ nekkee ci moom di ko tarbiyu après nag si lañ jëlee xam-xam bi yàlla jox ñu ko ndax Alxuraan dafa wax ne saalika fadlullahi yuuti man yashaa wallahu sul fadli azim xam-xam moom lépp loo xam ne doomu aadama bi am na ko rek yàlla moo koy jox te nu ko neex la koy joxe te bu koy joxe tamit amul tànn moo tax xam-xam bi di doon ne ko suñu maam jàng nañ ko tamit bañ ko jàngee foofu tuñ suñu maam tamit toppaat nañ yeneen dëkk di si jàng di si gëstu ba yàlla defal ñu si tawféex yàlla jox ñu xam-xam bi ñu koy sant yàlla bu baax nag di ci pare nag pour dimbalante ak jaamu yàlla yi ndax dimbalante jaamu yàlla moo ñu tax a jóg si kàttanu yàlla incha allahu rabbi. am na solo Sëñ Cheikh mais dañoo bëggoon laaj ci xam lan mooy seet ak lan mooy listixaar ak seet ak listixaar lan mooy seen différence. waaw alhamdulilah seet ak listixaar benn la olof moo wax seet arab wax listixaar seet bëri na façon yu ñu koy defee dañuy seet ci ndox dañuy seet ci petaaw dañuy seet ci suuf muy raml bëri na seet yoo xam ne dañ koy def ci Alxuraan sax dañ koy seetee di si gis ay mbir yoo xam ne macha allah loolu dañ koy sante yàlla ndax xam-xam bi yàlla ñu ko jox ndax Alxuraan dafa wax ne wa allama aadama asmaa kullaha summa aradum ala almalaikati fa qaala anbiuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim xam-xam boo ko sàkkoo rek gëstu si rek yàlla dana la ko jox si kàttanu yàlla te xam-xam bi dañ ko gëstu moo tax yàlla defal ñu xam-xam boo xam ne seet moom si kàttanu yàlla képp koo xam ne seetal nañ ko rek dañ koy wax lu leer nañ si luñ gis si moom si kàttanu yàlla danañ ko seetal ba moom sax moom macha allah sant yàlla daal ci xam-xam boobu yàlla may nañ ko. waaw non man moom damay bañ a jox ngànt sax doomu aadama bu ma sant seet ku ñëw rek ma seetal la ci kàttanu yàlla parce que bëgguma doomu aadama yi am soxla muy ñàkk faju faj aajoy jaam yi moo ma tax a jóg incha allah. waaw da ngay yëngu ci wàllum cànkaayu ubbeeku dañ ci yëngu bu baax a baax. waaw alhamdulilah ubbeeku dama ci yëngutu bu baax muy fatxu mbiram fatxu bëri na ay programme yu bëree dama ko ciy defal ay doomu aadama ñu koy gis parce que fatxu moom mooy ubbeeku rek te doomu aadama yi bu nekkee dafa war a ubbeeku ci wërsëg ubbeeku ci njàng mi ubbeeku ci lépp loo xam ne mu ngi koy yëngutu rek dañ koy defal doomu aadama bi ndaxte dinañ defal nit ki mu am bu gaaw a loolu ci mbiram fatxu lañ koy defaralee dañuy defal nit ki mu am xaalis ci mu gën a gaawee defaraaleel ko kaaraange tamit parce que ñaar yooyu lañ koy boolante liggéeyal ko dañuy defal xale bi sax muy jàng pour am xam-xam pour lu jàngee mën a jàpp lu muy jàng kooku ci fatxu lañ koy defaralee nit ki dana ñàkk place ñu defaral ko fatxu boobu mu ubbeeku ci place boo xam ne macha allah ba dana raw sax patron te loolu yëpp ci fatxu lañ koy defaree fatxu daal bëri na ñu ciy defar fatxu moom dañ koy defal ñoo xam ne sax dañuy nekk ci lëtëre affaire yooyu noonu mooy affaire carte yooyu noonu waaw dañ ciy defal ay nit yu bëri ci càngar lañ leen koy defar ci fatxu lañ leen koy defaree ñu si gañe ay alal ju bëree bëri
si kàttanu yàlla loolu yëpp ci fatxu lañ koy defaree fatxu daal mooy ubbeeku ci wërsëg ubbeeku si lépp waaw am xaalis ak am lépp ci fatxu la te yooyu yëpp dañ koy defal jaam yi si kàttanu yàlla incha allahu rabbi lépp rek ñu ngi koy defee nag ci alquraanu karim ak ci sunguf ak ci ay reen waaw. ci wàllum noob diggante. waaw est-ce que loolu tamit dañ ciy yëngu bu baax a baax. waaw alhamdulilah loolu moom dañ siy sant yàlla bu baax parce que am nañ si ay résultats yu bëree bëri noob moom si yuñ la joxee yuñ la war a jox ba pare ba def suñu xaatim ba pare ba def bu ñu rëddee xaatim ba pare dafa am tur rawxaan yi ñuy def muy turu jinne yi yooyu la ñuy dugal ba pare dugal sa tur si biir wirde ko toog wirde ko bu ñu ko defee ba pare si kàttanu yàlla du am lu mat fukk fan ak juróom-ñett te gisoo résultat maanaam yow xale bu jigéen bi yaa bëgg xale bu góor bi bëgg la wala yow xale bu góor bi yaa bëgg xale bu jigéen bi bëgg la maanaam daal bëggante rek si kàttanu yàlla dañ leen boolante yàlla def lépp si kàttanu yàlla mais duñ ko def loo xam ne duñ ko si def loo xam ne ci lu xaraam la nag. mooy maanaam di nga boole koo xamante ne kii bëggul kii bëgg benn xale bu góor bi ñëw ci yow ne carrément maa bëgg ku jigéen kii pour nga def ko genre yooyu noonu nopp mooy diggante bi. waaw yooyu yëpp dañ koy def dañuy nopp bu baax a baax waaw parce que balaa ñu lay defal nag dañuy xam nu muy demee mais bu nekkee ne moom dafa ñëw wax ñu ne ah kii di dama kaa bëgg takk soxna wala ku jigéen ki ne ah kii di dafa maa bëgg jëkkër voilà kooku danañ ko liggéeyal noobal ko ci nu mu gën a gaawee te boobaa xaatim la ñuy rëdd rek dugal turu jinne yi turu rawxaan yi wërale ko ci xaatim bi dugal turam ak turam rek boolante leen dañuy bëggante taf balaa mat fukk fan ak juróom ñett si kàttanu yàlla incha allahu rabbi. léegi ci wàllum bayre koo xamante ni dafa bëgg bayre trop wala bayre jaay wala bayre voilà yaa ma gën a xam voilà est-ce que yow nit ki bu ñëwee si yow loolu ñu ko jàppale si wàllum bayre bi. bu baax waxoon naa la ko si ginnaaw ne la faj aajoy jaam moo ma tax a jóg képp koo xam ne ñëw ni fii si daara ji ne dafa bëgg bayre pour mu am jëkkër wala mu bëgg bayre pour nit ñi bëgg ko maanaam muy yëngutu si affaire mbooloo daal pour mu bëgg mu am mbooloo wala mu nekk footballeur boo xam ne dafa bëgg am mbooloo lu mu mën a nekk rek wala lu muy liggéey rek lépp loo xam ne mu ngi ciy yëngutu bëgg si am bayre bu ñëwee ñu defaral ko ci bayre bi boobaa bayre boobu si sunguf lañ koy defaree ak arxuraan parce que ñun lépp lu ñu liggéey rek ci barkatu arxuraanu karim lañ koy liggéey ak ci sunguf si barke yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobaa yàlla dañuy nangul suñu liggéey si kàttanu yàlla incha allahu rabbi. mais loolu itam dafay amaale musluwaay. waaw bu ñu la defaralee bayre dañ lay defaraaleel musluwaay parce que ñoom ñaar ñooy ànd kaaraange dañ lay defaraaleel kaaraange defaraaleel bayre ñoom ñaar yi ñooy ànd parce que bu nekkee dama am bayre kese te amoo kaaraange musiba mën na laa dal te ñun bëgguñ benn doomu aadama musiba dal ko moo tax dañ lay defaral ñaar yëpp si kàttanu yàlla incha allah. mais ku bëgg papier wala ku bëgg koo xamante dafa bëgg a tukki si laa bëgg a wax. mu fexe ba dem. wala koo xamante ni mi ngi fay dem bëgg a ñibbi si. wala itam koo xamante ni dafa bëgg a liggéey. mooy fee mu nekk. wala fii itam mënu fexe ba am ko lan moo ko waral lan la. incha allahu rabbi bu ñëwee fii ñu dindil ko loolu bu ñëwee fii si kër gi ñu dindil ko loolu yëpp ndaxte xam nañu yoon bu ñuy jaar ba dindil ko yoon boobu noonu moom li ko dal parce que loolu ñaar moo lay dal cat wala am ku la def loo xam ne def bu bon la boobaa bu ñëwee fii ñu dindi ko defal ko jox ko ay càngat yoo xam ne bu ko laalee bu koy sangoo balaa muy jeex rek tolof yooyu nekkoon ci moom yëpp day dañ mu ubbeeku ci fatxu moom tamit ba tey tamit loolu fatxu la rek day ubbeeku parce que doomu aadama dafa war a ubbeeku ci wërsëg ubbeeku ci nit ñi ndax ubbeeku ci nit ñi mooy tax sa lépp mën a dox ci kàttanu yàlla yooyu yëpp dañ koy defar incha allah. d'accord da ngay ñëw ci wàllum nguur wàllum pouvoir daal koo xam ne dafa bëgg nekk ministre président wala kilifa bu mag a mag. waaw loolu dañ si yëngatu bu baax a baax yooyu dañ si yëngatu képp koo xam ne jëflante na ñoom moom si moom kenn xamutoon la sax buñ la defaralee yi ñu lay defar ba pare jox la ko nga sangoo ko am yoo xam ne dañ koy def feneen ak yooyu moom ñun ñoo koy def après incha allahu rabbi boobaa yow da nga yëkkatiku foo mën a nekk rek da nga yëkkatiku ba président boo ko laajte woon sax yàlla dana def ñu jox la nguur googu si kàttanu yàlla incha allahu rabbi loolu dañ koy liggéey. am na solo mais ñu jublu ci wàllum doom koo xamante mu fexe ba am doom toog 10 ans 15 ans sëy amul doom lan moo ko waral rab la wala la. loolu bëri na tamit encore li koy waral parce que Sénégal dafa xaw a doy waar mën na nekk rab mën na nekk def-def waaye billaahi lazi koo xam ne ñëw na ci man bëgg am doom wallahi bu ñëwee su ma ko joxee yi ma koy dox bañ def ko ba pare si kàttanu yàlla buy sëy ak jëkkëram si kàttanu yàlla day am doom loolu moom dafa am naa si ay résultats yu bëree bëri incha allahu rabbi kooku moom du ma ci bëri sax di ci wax lu bëri parce que yàgg naa kaa dafa ay nit mu ci gis dara daal waaw.
mais ci wàllum góor bu tëlee dañ ciy yëngu bu baax a baax. waaw loolu waaw dañ ciy yëngatu bu baax muy ñàkk kàttan kooku xuwa doomu aadama dafa war a am xuwa kàttan muy kàttan kooku dañ ciy yëngatu bu baax dañ koy defal ay nit koo xam ne dafa feebar dafa am ñoo xam ne dañoo feebar dañoo war a faju am ñoo xam ne def la tamit da am ñoo xam ne lu rab la mën na leen jàpp tamit waaw ñuy fooye seen bopp waaye ñooñu ñëpp buñ leen gisee ba xam leen ba seetal leen ba defal si ñoom li istixaar ba pare ba xam lu leen war a fu ñu war a mën a jaar ba defar leen ko daal incha allahu rabbi danañ leen ko defaral ñu am kàttan bu baax a baax bu ñuy sëy bu baax la ñuy sëy bu neex ñoom ñaar ñëpp dañuy yëg bànneex si kàttanu yàlla parce que sëy dafa war a neex ñaar ñu bokk dañoo war a sëy bu neex waaw ñoom ñaar moom daal danañ yëg caf ko bu baax a baax si sëy bi incha allahu rabbi waaw ku ko judduwaale moom mënuma ci moom dara mais koo xam ne kàttan moom manqué na ko moom bu ñëwee fii ma defaral ko si kàttanu yàlla te bëriwul sax ñu koy judduwaale loolu naa la ko xamal bëriwul ñu koy judduwaale waaw. d'accord mais dañoo bëgg laaj ba ci wàllum feebar yan façon feebar da ngay faj ay ñoom ndoxum cité yooyu noonu la ay waaw feebar bëri na yu may faj siti dama koy faj siti dama koy faj asma dama koy faj siti dama koy faj bopp boo xam ne day métti chaque jour am na si yoo xam ne du fajum docteur fajum sëriñ la yooyu dama koy faj ak biir yu métti yooyu yëpp dama koy faj si kàttanu yàlla incha allahu rabbi boobaa nag tamit dañ koy xool tamit lépp loo xam dañ koy def rek dañ koy xool ba pare bu ñu ko xoolee ba xam lii fii la ñuy jaar incha allahu rabbi ñu door ko commencé fajal la ko nag suñ la koy fajal da ngay gis résultat parce que am na ñu si gis ay résultat bu baax a baax waaw Karim man li ma lay conseillé président Macky Sall war na laa jàppale soxnaam war na laa jàppale parce que ñoom ñooy kilifaay réew mi instant bii ñoom lañ dénk suñu réew ñoom ñoo war a liggéey suñu réew képp koo xam ne feebar na fii ñoom ñoo waroon defar ay hôpital yu bëree bëri nit ñi di faju di wér si kàttanu yàlla gannaaw tamit yàlla dogal na soxnaam taxaw na pour dimbale la ci kàttanu yàlla pour jàppale la pour sa feebar bi mu def ci moom dooleem ba lu yàlla dogal ñu xam ne loolu la kun Karim ma lay ñaanal yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla yëkkati la mais nangul kii jàppale la nga jóg si jàmm ak salaam parce que mën naa am yàlla dogal ne moom ci loxoom bu si dugalee rek yàlla barkeel loolu nga jóg te loolu lépp du dara Sénégal ñun ñoo ko bokk benn la kenn mënu fee xaajaloo kenn alal ji yëpp ñun ñoo ko bokk ñun ñoo bokk Sénégal benn lañ mais Karim daal li ma lay digal nangul lii soxna si Marème Faye Sall jàppale la Marème Faye Sall yow tamit jàppale ko kii sa doom la ñu ngi lay ñaan daal sa rakk la ñu ngi lay ñaan nga jàppale ko si kàttanu yàlla incha allah rabbi loo man rek jéem ko taxaw si jàppale ko dégg nga ñu ngi lay dénk loolu. am na solo trop suñu Cheikh El Hadji numéro téléphone bi nag 77 la 122 21 96 77 421 44 05 suñu Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la bàyyi nga tàggatoo askan bi. waaw alhamdulilah rabbil alamin mais yéen ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñu fi ñëw tamit si daara ji fii xam ne daara alquran la jàng alquran ak faj ay feebar moo ñu tax a jóg faj aajo jaamu yàlla moo ñu tax a jóg képp koo xam ne ñëw na fii daal danañ si taxaw loolu si kàttanu yàlla defal la li si xaar xool say mbir yëpp di sant yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal xalifa yu nekk Sénégal yëpp yal na yàlla guddal seen fan may leen wér seeni projet yu ñu taxawal yëpp yal na yàlla mottali ko ci barke alquran karim képp koo xam ne yaa ngi jóg pour taxawal Sénégal di liggéeyal Sénégal yal na yàlla dimbale la pour Sénégal jëm ci kanam ñun ñëpp ñoo bokk réew mi dañ jàppalante dimbalante te yàlla tax maa ngi ñaanal yëpp yal na yaa jàmm mu am fii ñu feebar ñëpp yal na yàlla yëkkati leen way ñàkk ñi yal na yàlla jox leen alal ju bëree bëri ak gudd fan ak wér barkeel lépp képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci sa liggéey yal na yàlla barkeel la képp koo xam ne yaa ngi jàng yal na yàlla may la xam-xam xale yi maa ngi leen conseil ñu góorgóorlu ci xam-xam yi parce que xam-xam mooy lépp alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin